Assalamu alaykum soxna si. Wa salam. Fatali ñu tour bi ak sante bi. Mati Diop la tuddu. Mati Diop. Mati. Mati Diop. Waaw. Mati Diop tay ñu fekk la ci association bi nga xamni mom di centre afro ngeen di liggéey ci ay jumtu way yo xamni mën nañ ko woy ay produit local. Ban rôle nga am yow ci centre bi? Rôle bi ma am may ki jigéen may seen ki responsable mom la nekk fi. Sa yi ma doon dagg ñi ñu ngi ñaw lool moy sunu rôle. Ñaata at nga def ci association bi? Association bi moom yàgg na de, boobu xale bu ndaw la, dëgg yàlla yàgg na trop, yàgg na moom war na mat ay 20 ans, boobu xale bu tuuti la liñ ko formé. Biñ ko formé fekk na amaguñu woon fii, sunu kër yi rek lañ nekkoon, mais fii moom yàggaguñ fi nag. Fii moom ay 4 ans rek lañ fi war a am, si la affaire yi di door a évaluer ni. Yàgg nga fii ba ñu door ba léegi yaa ngi fi, ana yan jafe-jafe ngeen jànkonteeloon ci ba ngeen di door? Jafe-jafe yi moom amoon nañu ay formation, te amuñu woon place boo xamee ni mën nañ ko faa liggéeyee. Waaw, loolu moom amoon nañ ko, wax dëgg yàlla. Jafe-jafe yooyu amoon nañ ko ak déplacement ak kër yi nga xamee ne si lañ doon réunion, ndax amuñu woon place bi. Biñ amee place bi nag jafe-jafe yooyu dañ na, mais ba léegi jafe-jafe pour jaay bi lañu am. Ñu fekk fi ay ndaw yoo xam ne yu gëm seen bopp la, ñu leen di wooye ay handicapé. Yow nga doon seen responsable, liggéey bi, prise en charge bi, formation bi naka lay demee? Est ce que yomb na ci yow? Yomb na pour ma jàngal ñi nii. Wax dëgg yàlla yomb na ci man trop, ndax nit boo koy jàngal te mu bëgg li nga koy jàngal te mu neex a jàngal tam boo ko waxee mu dégg la, neex na si man trop. Waaw, ndax ñoom bu ma leen waxee dinañ ma déglu, munoon nañ ne duñ ma déglu, mais comme ñu ngi may déglu dina yomb trop si man, yombalal nañ ma ko. Produit yi ngeen di defar, yan produit lay faral di doon en général? Instant yi ay vax lay nekk, comme li nekk fële ne ay bombes mu fa, ay robbu mu fa, ay saak, lépp daal loo xam ne ak recyclage bi mooy saak kii, saak plastique yi ñu wékk fee. Am na tamit saak kii papier yi dañ koy defar, ndax pour affaire environnement bi moo taxoon ñu liggéey saak papier yi si lañ jëkk a nekk, moom la ñuy defar. Association bi kon lan moo ko tax a jóg? Parce que bu ñu gisee yéen a ngi liggéey ci produit locaux, mënoon ngeen a choisir beneen produit, mais produit locaux yi moom ci ngeen focaliser wu. Kon lan mooy objectif association bi ci loolu noonu? Objectif bi mooy comme lii nii mooy base bi presque rek, ndaxte bu fekkee da nga samp association tam te amuloo loo liggéey, loolu jariñul dara. Mais man pour man lii mooy objectif bi moo tax. Kon ndaw ñi ngeen jël jox leen liggéey, lu ji lu weesu loolu, lu weesu liggéey bi, yan prise en charge ngeen def ci ndaw ñi? Ñu gën a ndaw fii. Waaw, am na session boo xamee ni moo yore ndaw yi pour bu jàppale jotee, ñooñu ñoo leen di jàppale, ku nekk ak sa rôle. Waaw. En général ndaw ñi ngeen fii indi ay ñaata at ba ñaata at la ñuy doon? Ndaw yoo xam ne ñu ngi toog seen kër, ñooñu moom dañoo ndaw trop, wax dëgg yàlla ay 5 ans, ay 14 ans sax bariwu si, ay 5 ans, ay 7 ans, ay 8 ans, ay 10 ans jëm kaw. Lan moo leen fi indi? Est ce que seen i waajur ñoo leen fi indi wala yéen yéen a leen di recueillir? Waaw, am na ñu leen di recruter comme suñu présidente Abbas Faye ak ñun ñu kuñ si gis kii rek, yow yaay dem wax ak yaayam pour mu génne ko. Bëgg nañoo ñëw, mais xam nga fii nii ñun ñoo fi nekk di liggéey, mais xale yi mënuñu liggéey te école itam duñ leen jël, mais terewul sóoraale nañ leen, duñ leen fàtte daal, ndax comme bu dara xewee mën nañ oo seen yaay yi mu ñëw indi leen. Mais am na suñu xam seen déplacement moo metti trop si xale yi, mais ñu ngi def li ñu war si xale yi. D'accord. Produit yi ngeen di jaay muy ay saak, ay wàllum robb yoo xam ne ci produit locaux bi lay jógee, fan ngeen koy jaayee après? Wax dëgg yàlla ñun fii la ñuy jaay, wala exposition am ñu dem. Jaay bi moom wax dëgg yàlla nekk na suñu jafe-jafe trop. Fii la ñuy jaayee nii, fii nii gis nga fii ñu exposé nii, wala bu ñu oowee benn exposition ñu dem. Yenn saa yi di nga dem exposition nga passe sa xaalis, ba pare xaalis ba nga passe sax doo ko jëlawaat foofu, xam nga loolu pertement lay indi, noonu la ñuy def. Yan autorité ak yan partenaire ñoo leen jàppale dëgg ba ngeen dooree ba léegi? Partenaire yi moom bari na, partenaire yi moom wax dëgg yàlla bari na. Su ma bañee jum ba bàyyi ma jox la kële, ndax moom moo ma gën a lii si jàng bi, ma waxal la ko, bu ma sañoon kële ngeen jël ko mu wax la kii. Léegi boo amoon tey appel booy lancé aux autorités ngir ñu mën leen a jàppale, lan lay doon ak kan nga koy lancé? Autorité yi moom wax dëgg yàlla ñi jàpp fii bari na trop.
ñu fi japp mom bari na trop ma ngi lancer appel bo xamé ni comme buñu déggé ñu gën ñoo jappalé amna ñu ñuy jappalé comme Ojiwala ak fondation Sokosil hawma ak Française Basse ñu bari dal ñu ñuy jappalé amna ñoo xamanté mënuma ko lim wa xamna lool bo joko won ak rasak balé moma si gëna ay dal mom japp nañu yépp wa ñu ngi lay jaajeuf wa jaajeuf yentam ñu ngi leen di sante di leen gëreum may gëreum sama natango yi nekk fi tam ndax ñu ngi ci liggéey bi dal ñom ñu ngi liggéey bu baax wa merci merci beaucoup wa man ma ngi tuddu Elage Diagne ci bela tuddu Elage Diagne tay ñu ngi la fekk ci way Elage Diagne kebe ñu ngi la fekk tay ci centre colombien nga am fi poste bo fi géré ak ban poste nga fi géré bon du centre colombien am ba dama lay rectifier centre de réinsertion sociale le tuddu mais deux parties il y a colombien il y a afo man ma ngi côté afo afo c'est association pour la promotion des handicapés de Wakam man fa la nek wala nek waaw man je suis man ma nek trésorier association bi waaw liguey bi gis nañ fi ay ndaw yo xamni tamana meun nañ leena wowe ay handicap ndax sen deggi degen ak sen wax dafa xawa descendé na prise en charge xalé yoy nan nga len di gatondo bu ñëwé centre bi ak bi yeen prise en charge ngeen ni faral di def ci ñoom bon bu fi ku fi ñëw rek dañ lay bolé comme su suñu bop bo ñëw rek fi ku fi ñëw rek do bok nga yow ku ñëw dem ba ku ñëw tay vous êtes bien même même pied d'égalité bon ci côté handicap koy lay mëna wala lay wax quoi mo fa ko côté wala mé ñom ñoo am ay xalé yi nga xamné bu ñëw mais fi tam am na ay xalé mais xalé yi di fi fréquenter la majeure partie encore bu événement avant rek lañuy ñëw waaw mais dal de toute façon dal ku fi ñëw tay ku fi ñëw daw ku fi ñëw barke dem ak ñu fi ñëw 60 biñu 60 saison bi yeen ñepp yeena yeb ak lu fi am li nga xamné war mbay ko ci association bi dem ci ñom par égalité lay doon waaw association bi lan moko taxaj jog deug deug bon association pour la promotion des handicapés lu ko taxaj jog man ma ngi fi dug en 2011 la fi ñew mais en quelque sorte gaay nañ ni ñim ko sos nañ ne dañ doon génné ñi nga xamné handicapé yi nga xamné dañ doon génné seen kër yi tek seen kër yi ñom ñu génné leen bu ñen génné récupérer leen former leen ben association kenn ku nekk ñu jëma def ci yow ben lo mën pour baña talal loxo bo liggéey lool moy solo bi dal encore est ce que liggéey bi liggéey bobu jafé na won na ci yeen ba ngeen ni dor wala ak na yeen financement ngeen ci jotam ñan ñoo leen jappalé ba ngeen doré ba légui bon man dal bima fi ñëw ba légui am nañ ay jappalé mu franchement aussi wa japp na ci ministre de l'environnement japp na fi Sandrao japp na fi Basse Française japp na ci Sokosim japp na ci la mairie d'Awkam japp na ci ñom ñoo jox loxo bi wala est ce que ndimbal yoy doyna tay pour ngeen assouvir seni besoin ndimbal mom du doy ndimbal mom du doy des fois xam nga gay fi nek di fi yenn toute la journée du lundi au vendredi de 9h à 19h wala à 18h des fois dañu am problème pour satisfaire leur besoin alimentaire lolu buñ ci ku ci mëna jappalé mom dina bax ñoo xamné fi ay wëy du ñew do lañ ci nek ci melni ay les denrées de première nécessité ku ci mëna japp tam dina bax mën nañ bëgg nañ aussi formation de renforcement de capacité ci li gaay di liggéey lolu mom bu ku ci mëna japp tam lance à ben appel bu may lancer la ak toutes les autorités sénégalaises ak les bonnes volontés dal ñoo xamné dal ñun ay handicapé lañ amuñu doolé amuñu yek mënuñu yett mënuñu tek mënuñu dara li ñu mën dal moy ku ñu jappalé dal ñu jël amna nak ñu ci jàng ba am seen diplôme ñu ngi dëyé quelque part mais association wala majeure partie ñom mom dal moy lool dal yaama nga raxam dal en tout cas ñu ngi jup lu suba ci walum bëss muy bëss bi nga xamné mom modi cadavre de fête de l'indépendance est ce que yeen ñi ñi woy handicapé yeug ngeen seen bop ci bëss bobu non bisu 4 avril bi bon en quelque sorte de fi de mom ken du ko fi ñu ay affaire 4 avril mais franchement deug rek lay wax bon ñu koy sentir nak à travers ci média yi ñu koy gis gaay ñi nan 4 avril ñu gis def li nice na mom franchement mais association bon yaakar ma gaay dañu participer ci défilé bék yoy quoi ñu lay jaajeuf ok ma ngi lay fay jaajeuf